nee na mi ngi lay ziare bu baax. waaw mi ngi lay ziare. nee na namoon na sëriñ bi. waaw nee na moom nee na jëf yëpp xam na ko. jëf yi passé yëpp. nee na jëf yëpp. xam na ne ci yow dong la. waaw nee na lépp lu ñu mën rek yow la. waaw. waaw sant na bu baax a baax nag. waaw nee na sant na bu baax a baax. nee na coono yi dong coono yi rek la lay bañal waaye xelam jógut ci yow benn yoon. waaw. waaw wax na dëgg kay Fall. waaw ma ne wax na dëgg de. waaw wax na dëgg de Fall. mi ngi sant nag bu baax nee na. jamono jonne de mi ngi yóbbante ak cant. ak sëñ Aline mii. waaw. maanaam lii. nee na jàpp na loolu bu baax a baax. suñu barkeelu ci liggéey bi. nee na lii nga xam ne moom mooy facture yii. nee na mooy seen barkeelu ci liggéey bi. mooy liggéey stade bi muy ciment bi. juróom fukki tonne la. nee na juróom fukki tonne la. waaw ak fukki tonne fer. nee na lii fukki tonne fer la. waaw. ak juróom fukki tonne ciment. waaw. bii juróom-benn million la. ak ñaar fukki junni. juróom-benn million waaw fukki tonne la am na ma wax yow bii juróom-benn million la ak ñaar fukki junni mooy fer bi. fer bi dem ci ciment bi. ciment bi toll na ci 3 millions. ak ñaar fukki junni ak juróom. waaw mu nekk fukki millions yu manqué tuuti. waaw lépp ci ngir yow rek la nag. nee na lépp ngir yow la. waaw. waaw lépp daal ngir yow dong la. waaw ma ngi sant daal fu mu toll rek. waaw. alhamdulilah nee na yàlla gën a dollee sant. waaw. moom day ñu ngi gis lépp de. nee na ñoo ngi gis ñaan yëpp nag. ñaan yëpp ñoo ngi koy gis. alhamdulilah moom tamit nee na yëpp gis na ko. nan sëñ bi gën a dooleel rek ñu gën ko mën a liggéey. alhamdulilah nee na da nga yokk rek de. waaw jar naa ñaanal lool Fall. waaw jàmbaar la lool amul benn liggéey loolu xam nga ko sax Fall. moom liggéey bu mu mën di doon rek. da ciy def loo xam ne sëñ bi lu gën a kawe njort lay doon. waaw ndax comme nii mu def nii tey fi mu ne nii bu ñëpp defoon noonu léegi ñëpp noppalu. waaw léegi sëñ bi noppalu lool. ndax ñëw toog di xool ak a dem ak a dikk njëriñ bi bëriwul mu ne léegi li mu bëgg mooy na ko sëñ bi dimbale mu dem wuti lu mu indi def ko ci tabax bi. waaw te noonu lay def nii bii ñu jàll noonu la defoon juróom fukki tonne ciment indi woon na ko bii tamit indiwaat na juróom fukki tonne yi ciment ak fukki tonne yi fer te fer bi dafa seer lool fi mu ne nii. sëñ bi ñaanal ko de. waaw importé la waaw. ma ne nga ñaanal ko bu baax. waaw ñun de Fall mi ngi noonu daal alhamdulilah rabbil alamin nee na ma ngi lay ñaanal bu baax du la fàtte benn yoon. xam nañ ne. waaw xam nañ ñu fàtte woon de ndax ñoo koy gis. waaw day wax ne. nee na xam nañ ne fàtte woo ko ndax ñaan yëpp ñoo ngi koy gis. waaw Fall. waaw. waaw nee na kanam rek lay jëm. kanam rek lay jëm. waaw yal na yàgg moom kay nañ dem kanam rek. alhamdulilah Fall ak wér nag ak yàgg fi. alhamdulilah Fall alhamdulilah Fall alhamdulilah. sañoon daal nga yàgg fi ñu yàgg ñu mën laa liggéeyal. nee na ñoo ngi sàkku nag sëriñ bi yàgg fi lool bañ yàgg laa ànd di la liggéeyal.
loolu la ñuy sàkku waaw alhamdulilah nee na loolu moom dina am alhamdulilah Fall alhamdulilah Fall alhamdulilah ñu ngi leen di ñaanal nee na nga sàkku nag njaboot gi nga ñaanal leen bu baax a baax waaw moom tamit mu ngi leen di ñaanal waaye na nga leen ñaanal ba li mu bëgg ak li mu leen bëggal ñu man ko alhamdulilah nee na kanam rek la ñuy jëm Fall la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah nasartani fa innaka nasiru mahawta ay bi innaka albasir thumma salatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil hasana ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri amin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kilifa yi fi teew bokki taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ Cheikh Fall mu sëriñ Saalihu Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina te di ko ràññi ci sëñ Cheikh Fall Ngunda sëñ Cheikh Ngunda ngi nuyu di nuyoo ba ànd ak cant ànd ak ñaan ànd ak ngërëm ànd ak xol bu sedd ànd ak xel mu dal waaye ànd ak soññee ci liggéey bu màgg bu tedd bii nga xam ni moom la fas yéenee jël jibbal ko sangam ba ndax càng gi la topp di sëriñam ba di magam ja di sëriñ Cheikh Jëmb Fall ñett yooyu yi nag lu ci nekk dafa daje diggante sëñ Cheikh Jëmb ak sëñ Cheikh Ngunda magama ndax ñoo bokk baay waaye nee loola aada la ab sëriñama ndax ci la jébbulu waaye loola sharia la ittaqullah wabtaqu ilayhil wasilati waaye la maamam doxalan daal digganteem ak sëriñ Tuubaa muy càng ga ba ni ko li ma gën a bëgg muy fa sa càng gi yegg na fa sama njaam gi yegg moom càng gi sëñ Cheikh Jëmb Fall doon ak cangam ab sangam càng googa la doxal te càng ga mooy xaqiiqa te muy buum njébbal gi sëriñ bi nag nee na liggéey bii muy yóbbu di ko jët sangam ba te sangam boobee tam ab sangam joxoon ko ndigal muy Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yal nañ fi bokk yàgg te ànd ko wér ak tala ko man muy liggéey bii ci yoonu Mbacké di kër Serigne Touba gii nga xamante ni moom la sëñ Mountakha Mbacké di liggéeyloo Serigne Cheikh Jëmb Fall ci yoonu Mbacké mu ànd ko mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi sëñ Cheikh Ngunda Fall nag dajale ay addiyam muy ciment ak fer
ndax soo gisee lim bii ma di ko tudd alxaqu zaabitun wa amal baatilu wa in ala fasaixun wa saafilu te alxaqu zaabitun dëgg sax ba nu yóbboo suñu xarit Tabaski yi ma ni sëñ si Ngounda Fall moo jibbali lii làq micro bi sëñ bi dañoo joxe ndigal ni sëñ si jëm a ngi toog ñoom Amar toog ñoom magee toog ni nañu wax lim bi ndax dëgg la te dëgg dañ koy yëkkati ndax sëñ si Ngounda lu ma mosaa joxe mu dib dërëm mu dib tànk mu dib fepp mu dib ton mu dib kilo daawu nu ko wax lim bi waaye nag ci ndigalul sëñ si jëm mañ ko jox nag fa la ñu ne lim bi nañu koy wax ab morit nag su fekkente ni daa wax dara ci lu dul ndigalul kilifaam ak mooy la waaye bu fekkee daa wax dara ci ndigalul kilifaam ak topp la te topp gi la ñuy doxal moo tax sëñ si Ngounda Fall tey mu juróom fukki tonnes ciment muy 50 tonnes nu fas ko yéene yóbbu ci liggéey bii ci yoonu Mbàkke jibal ko sëñ Cheikh Jëmb Fall ak fukki bërigoy fer importé fukki tonnes ak fukki tonnes yi fer ak juróom yu importé fukki tonnes fer yi ak juróom importé tam bis bi magee laajee sëñ bi dañ nañ ko jaxase na am fer de 6 na am fer de 8 na am fer de 12 ñoom ñoo xool la ñu fay war a soxla ndax bëgg fa yóbbu lu ñu soxlawul comme liggéeyu technique la technicien yi laaj nañu la ñu fa soxla yan catégorie fer la ñu bëgg loola mélangé nañu ko ci muy fukki tonnes fer importé ak juróom une tonne waaw nee ni une tonne la une tonne 15 tonnes ah nee na fukki tonnes rek la waaw nee na fukki tonnes la sëñ mi ne fukki tonnes rek la 10 tonnes fer importé mélangé nañu ko nag na ko technicien yi waxee ba mu ñëw ci baatu sëriñ bi joxe ndigal ni woy xarala ya la ñu wax nañu ko def nañu ko fas ko yéene yóbbu sëñ si Ngounda nag am na lu mën a waxan fii loolaat mooy doon ay kàddoom la ma doon wax moom ci kàddu boppam moom wax nañu ko li ci des nag ab soññe doo nga ci des bu ko neexee waxaat nu su ko neexee dégg nañu ci mooy moom defee mbaaru fa waaye ñàkk mbaar gam fa ñàkk mbaar ci ndigalu kilifam dafa ñàkk mbaare leen lu ci nekk àdduna day dox ci ab yilla wa ab taqi fii ma ateka laahu daara laaxirata waaye wala tansa nasiibaka nag mina dunya te moom lu mu am mi ngi ko jox yàlla alxuraan ne lu ngeen am na ngeen ko dundalee seen kërug àlaaxira ak njobootam alalam aw ñaqam léppam ak li koy taalibam jox na ko yàlla wala tansa nasiibaka mina dunya nag aw doxalinu adduna la sëñ si Ngounda doona waxen fii ci Tabaski gi nii su ngeen gisee foofee lu ma am nag incha allah dina ko fa yóbbu jëfi murit yi ñu koy jox muy ay taalibe ñi féetee ak moom ci kër maam si Ibrahima Fall mu seen jëwriñ mu ne lu ngeen am indil leen ma ko bu ngeen ma ko indilee ma teg ko ci loxol sëñ si Jëmb Fall mi sama sëriñ di sama sang mu def ko ci liggéeyu borom Tuubaa bi ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké digal suñu ko joxee ba noppi nag nu delluwaat defaat lu mel noonu démb nag sëñ bi dem na jébbal na sëriñ bi facture yi sëñ Cheikh Jëmb Fall tey it lañu war a jébbale matériel bi kon ndigal laa ngoog ndigalul Baay Faal nag farataam sa mag ju baax ji wax na ko nee na juróomi farata la ñu am te nag nañ xam ni ñi nekk ci shariatul mutaharatu seen juróomi farata yi am nañu fulla ju toll ni manqué wuñ ci benn bu ci waay man di nga ko matal ba mu mat noonu nag noonu Baay Faal sëñ am na xarit Faal nii suñu juróomi farata mooy lii benn bi mooy ay ndogu gi nga bi ndogu yu ñëwee li ñu yëkkati teg ko ci loxol sëñ Cheikh Fall Ngounda nun ñii noo ànd teg ko ci loxol sëñ Cheikh Jëmb Fall mu liggéey ko ba mu sont teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Mountakha yal na yàgg te ànd ko wér yëpp bi Tabaski gi ñëwee mooy ñaareelu farata bi fii loon dajale xar yi barki démb dong mooy ay tànneef te sëñ Cheikh Ngounda Fall la ma waxoon ba mu déwén si sëñ Cheikh Jëmb Fall nangol na ko loola mboolem seera ya nangol nañ ko loola sëñ Cheikh Jëmb Fall dañu koy defal ki gën da nga koy defal li gën te koy jox tànneef da nga ko jox tànneef ay tànneef xar la jox sëñ Cheikh Jëmb Fall mu teg ko ci loxol borom Touba xaari mu rasul te mooy sëñ Mouhamadou Mountakha mooy ñaareel farata bi
ñetteelu farata bi mi ngi ci sunu kanam di ñëw muy bisu Sëñ Tuubaa bii di màggal gi te sëñ bi joxe na annoncé na ne da koy màggal te fas na yéene mu defee ko nu raw na mu ko daan defee Cheikh Mamadou Bachir wax na ko ñëpp déggandoo ko ci ndigal Cheikh Mamadou Mountakha ne loolu mooy sunu ñetteelu farata nun Baay Faal ndax borom Tuubaa mi sunu yaakaar tey ak ëllëg lii mënu dimbalee tey te fas na ci yéene dimbalee ëllëg nee na ci bis boobu dong la ko am moo tax murit mënu koo bàyyi bis boobu la ko am moo tax mu ni foo xamante ni te rek Sëñ Tuubaa kat waxul ab murit waxul ab jullit dani bis bii nga xamante ni li ma doon wut sa ci géej gi di liggéeyal Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da ci jaamu yàlla ba li ma doon wut saa borom may ma ko nee na saa borom moo ma xamal ne ma saa bu weer bis bi del seetee ci weer wa ca at mi dinaa la ci dolli lu toll ni la nga doon wut ba saa taxaw daal ne kon nag képp koo xamante ni sama mbég sa mbéga ba bis bi ñëwee na nga ma sant la yàlla ndax xeeb naa ci sama cantuk bopp kon loolu mooy sunu ñetteelu farata noonu Baay Faal ndax li nu Sëñ Tuubaa di dimbali ci bis boobu la ko amee te ndi Sëñ Tuubaa dong la nu yaakaar ñeenteelu farata ci Baay Faal mooy bisub Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy gàmmo gi te gi ngeen seen maam ñoom ñii ni ko seen maam doon gàmmoo kenn gàmmoowu ko nag kenn ndax maam si Ibrahima Fall képp moom moo daan gàmmoo tàmbalee ko ca kees bu ñu lalee basang gi mu def le alquran digle waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu daal di woo mboolem ñi mu bokk diini islam yi ñi man alquran te doon ay murit te duñuy Baay Faal ñu lala leen ay basang ñu toog ñi man alquran te it duñu ay murit de ay tiijaan waaye di ay wëlëre ñu bokk buumu diin islam gi ñu lala leen ay basang ñu toog ñi man alquran te duñu ay murit waaye nag ñu doon ay xaadir ñu bokk diin ak l'islam bi saaman fi Faal la leen ay basang ñu toog dajale mboolem diine ji fa la doon daje man naa ni sëñ diw lépp di ay wëlëre dañu wëlërante woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina te bañu tudd ndax loolu mooy yoon wi de waa ga sëñ Amadou Baro Njigéen sëñ Amadou Baro Njigéen dafa daan yebal daara ñu jàng si alxuraan jàppale seen maam Cheikh ca loolu waa kër maam Bu Kunta Njaasaan dañu fa daan ñëw di fa jàng si alxuraan ñi nga xam ne ay murit lañu di woyoo Mbàkke dañ daan jàng si alxuraan waaye bu ñu ñëwee dañ leen la ay basang ñu jàng seeni kaamil ñun nañ jàng limu kaamil sangam ci suuf waaye bu ñu ko defee ba noppi nag waaye ñi doon ay Baay Faal nag moom nga xam te ne maam si Ibrahima Fall lañ yaakaar garab ya fa nekkan nga xam te ne ay guye mooy fa ëppan ak ay kadd carub kadd ba attan nit wala carub guy ba attan nit ab Baay Faal yéeg na fa akub jukki ñu ni lim bu toll ni bi ñuy jàng ci suuf nañ ko jàng ci kaw garab yi ñu jàng moo tax ñu daan wax kaamilub kaw bi ak kaamilub suuf bi saa maam si Ibrahima Fall moo daan gàmmoo loolu mooy sunu ñeenteeli farata ngir màggale ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga bayit bi mu ubbee léegi Sëñ Tuubaa ni zuma salaatu alal muxtaari min mudarin xëyril bariyati min baakin wa mubtasin ne julli gi muy julli ak sëlma ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa nee na bindeef yépp bu ñu maasa wan di bànneexoo def yàlla def Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muy ngën di mbindeef nee na mooy ngën di mbindeef moom la ko yàlla def moo ko doon nee ko bu Sëñ Tuubaa ni bu ko ñëpp doon naqarlu nag ba di ca jooy itam nee Rasulullah yi ngën di mbindeef rek Muhammad Rasulullah mooy ngën di mbindeef kon nag bisam boobu bii muy gàmmu maam si Ibrahima Fall noonu la ko daan màggale tahsimuhu bi sunnati Sëñ Tuubaa nañ ko màggati di pëli ko sunnati mooy jàngam alxuraan ak bernde ak jàng xasaayid ak tudd yàlla mu ne ku ko def nag yàquduna lil jannati dana la womat ba yóbbal àjjana loolu mooy ñeenteel bi sunu juróomeelu farata nag noonu Baay Faal mooy sasu liggéey mooy addiya ji nag moo xam da ngaa jël ab lim yët sab sëriñ ni ko addiyaa ngi nii moo xam itam sëriñ bi dalaa liggéeyloo moo xam ab tabax la moo xam sanc loolu la daara moo xam dalay gor looy tool ñàkk woo ca def addiya la loola mooy sunu juróomeelu farata noonu Baay Faal kon nag ci la ñu jëm tey nii sëñ Cheikh Ngounda Fall nag nee na nan ko fonk te loolu ci la ñu dimbandikoo tey ci la ñu dimbandikoo ëllëg. di doolee sant nag suñu jàmbaar ji di sëriñ Cheikh Fall Ngounda di ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko wér
mu yàgg mën a liggéeyal maam Cheikh Ibra te àndante kook ñun te saa bu geesoo gis ñu ngi sant mbooloom yëpp di rafetlu nag liggéey bi di santaat nag bu baax a baax ndax sëñ bi soññ nañu jàjji nañu rawatina nag ñun fédération bi nga xam ni mooy fédération Xidmatul Lamp Fall international bu kër sëñ Cheikh Ngounda Fall ñu ngi ciy soññ ñëpp di wax ne nañ feddi la waat suñuy laxasaay te jàjjuwaat te xam ni ku ànd ak kuy daw bu yeboo nga laxasaay te daw te sëñ Cheikh Ngounda Fall day daw jëm ci maamam waaw lenn ñoro ko lu liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall xoolul lenn lu dul liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall fa maam Cheikh Ibra Fall tegoon tànkam te ay waajuram jaarale woon ko fa foofu rek la fas yéenee jaar te loolu la ñu bëggal itam kon nag nañ feddiwaat bu baax a baax te xam ni sëñ bi yéen a ji mu am ci taalibe yi mooy jëmeñu ci maam Cheikh Ibra Fall ñun ñëpp ñu bokk àgg ci maam Cheikh Ibra Fall kon nag maa ngi soññ sama bopp di soññ fédération bi ci diaspora bi ci biir réew mi képp ku yaakaar sëñ Cheikh Ngounda mbaa ngay wóllëre sëriñ bi def sëriñ bi sa buntu ci maam Cheikh Ibra Fall nañu laxasuwaat bu baax a baax te xam ni kii ñu àndal naxunu daf ñuy liggéeyloo di sant te ñaan sama borom yàggal ko fi ak njaboot gi muy njabootu boppam ak taalibe yi ak wóllëre yëpp ñu yàgg fi ñun tamit te yàgg ànd ak sëñ bi te mën a liggéeyal sëñ bi ci barke sëñ Bamba ak maam Cheikh Ibra Fall barke maam Saliou Fall. taalibe yi sëriñ Cheikh Fall Ngounda nee na asalaamualeykum wa rahmatullah. nee na mi ngi nuyu nun ñëpp te dinu siyaaree tam nag te dinu sant tam nag te dinu ñaanal it ci jëf yee jàll ak ji teew ndax bi nu jógee ci tabaski gi ak léegi yàggut waaye pas-pas ak sunu bëgg moo waral nu def lii nit ki nag la ci am solo mooy pas-pas te sunu pas-pas ràññee na ko bu baax yàlla yàgg na ne yàlla na yàgg ne wax ji nag ne du jërë guddal am na lu mu waxan ca bi ñu yóbbu tabaski yi leeralan ko ay nit nag soo àndee ak ñoom liggéey ñu di la jox seen alal war nga leen a leeral alal ja fa muy dugg bu fekkente ne tam nag dañoo woote say bokk yëpp teew teewuloo la tee nga teew war nga koo wone lii nag moo tee ma teew lii itam nag ndigal laa ci am te nag waxan na ko daaw sëriñ Cheikh Jëmb ne moo di sëriñam de xëy na moom sëñ Muntaxa sëriñam waaye man sëñ Muntaxa du sama sëriñ sëñ Cheikh Jëmb sama sëriñ lim may digal ci laay aw su ma tëddal nelaw ci laay ne noonu laay def lii nag ca ndoorte la dama cee joxoon ndigal joxaat ma ci ndigal lii tam nag li nu dajale bi nu dajalee li nu am ak li mu am moom mu boole ko jënd ko matériel bi dem naa ba ci moom ma yëkkati facture yi yëpp teg ko ci loxoom moom laay liggéeyal man mu xamal ma ni bu subaa nañu ko indi xamal ma itam li mu bëgg ñu jëfe ko ni seenu cant itam nag sama digganteeg yéen jottali naa ko alhamdulilah ndax man li ci ëpp sunu jëf moom lay jottali rek jot na Aliou Badara jël na wax ja kon li ci des ñi muy yebal magay ñang ma nekk fa wetam mu nga nuy xaar kon nan dem yóbbu liggéey bi bu nu ko yóbboo nanu daal di ñëw bu nu daal di ñëw
nanu fa yendu ba loolu jàllee fan yii mi ngi fi ku nekk Kees ku nekk Ndakaaru ku nekk faneen muy maçon muy ferrailleur muy ku mën di doon muy ku mën a móol ak ku mën a doon rek na ma fekk si fi ci Touba bu soobee yàlla sunu barkeeloo ba am ay fan ñu waajiwaat nag ne lii nag la ma leen waxan ne fi ma toll lii ma nekk ci liggéey Cheikh Ibra yaa baax ak yaa bon laa ci yemale lépp lu mën doon rek te def naa ko soññe leeral gi nag daa mën woon a ñàkk waaye du mer du xuloo doo leneen wax yi daa bari te nun ci suñu jëm bopp bëgguma ko xajamal seenub liggéey li xajamal gi su ma fa nekkul di leen laaj seen alal ngeen dima ko jox man leen foofa laa ko jëmee nit mën naa ñëw ci yéen ni leen seen sëriñ bi ñëpp nga fa waaye néewu fa moo tax lii mën naa ko def xaalis yët ko sëriñ bi waaye lii dama bëgg nun ñi ko joxe nu gis ko rek dama ànd ak yéen te bëgg ëllëg bu sëriñ bi séddale mu séddu ku jubul nag ku jëful doo séddu aw ma ci xarit aw ma ci mbokk aw ma ci doom aw ma ci keneen li ma nekk ku ci mën a ànd ak man seetal leneen nee na jëf nag wax ji ak ñàkk a wax ñoo ci yem na dëggu rek su dëggoo yàlla nangu su dëggoo sell yàlla nangu su dëggoo nag sellul du dem fenn kon na dëggu te sell seen jëf nag wér na ma ni dëggu na te sell na jërëgeen jëf nan ko ñaan mu yàgg fi ak sangam bi mu ko yët moo dem taalibe yi la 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 ilaha illallah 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 yaa njabootu maam si Ibrahima Fall gi nga fi nekkal sëy wuy jur tàmbale ci sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng ak ñi mu bokk Cheikh Mamadou Moustapha Fall ak mboolem say rakk yi nga fi nekkal ak taalibe yi sëriñ si Ngonda Fall moo leen di nuyu di nuyoo boo xam ni nuyoo la bu ànd ak cant ànd ak ngërëm ànd ak ñaan ànd ak xol bu sedd
ànd ak xel mu dal ci sa jëmm ji ak mboolem ñi nga bokk liggéey bi tàmbali ci sa wujur yi ñu teg la fi ndax jëwriñ du sàkk boppam dañ koy sàkk kenn du ni cëpp ci ab tool rek ni may jëwriñ ji borom tool bi mu ne kii mooy sama jëwriñ ku ñëw ca tool ba nangul ko jëwriñ ga yow nangu nga ko nag am na baat bu ma wax fee ca kër ga ci jëmm ji laa ko jëlee ndax baat bu mu doon nag day tuxoo fi barab sëy mu du fël li mi day wax ni ab taalibe su waxee ci kanami kilifaam ci dul ndigali kilifa ya ak mooy la waaye bu waxee nag ci ndigul kilifa ya ak topp la kon nag tuddub lim bi nga ko tudd léegi ak topp la ndax ndigul suñ Seex jëmba moo tax juróom fukki tonni ciment yi suñ Seex Ngunda yónnee ak fukki tonni fer importé yi mu yónnee démb itam ñu ne buñ demee nañu ni indi na fi lii ndax ab soñña la ndax bari waana ñu ko bëggan te mënuñu ko te bu ñu yëgee nii ñi ko mën a ngi def lii ñoom it dañ leen soññ ba bu ñu ko mënee def ko bari waana ñu ko mën a ne te defuñu ko waaye bu ñu yëgee nii ñi ko mën ne ñoom ñu ngi def lii ñoom it mën na leen soññ ba ñu def ko lii la ci sëñ ba mag bi jublu ba jóg ci ndigal sëñ si Ngunda ni nañu ko wax la ca des nag leeral na ko nee na bu ñu ko jébbalee na fi mbooloo mi yendoo ba ngoon bu ñuy yendoo ba ngoon it woote na këram as ab diir boo xamante ni fu ne woote na fa nag ba nii ci bitim réew ni mi ngi Tuubaa dimul fenn na ko fi ñëpp fekk suñu xëyee ci liggéey bi su ngoon jotee ñu dem ba waxtu wu leen war a yeewee ne na nag liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ni nga ko waxee nii noonu la ko waxee kenn ku ne la mu nàmp rek lay tokkamte ko ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bii jaral na ko lépp ndax loo am Cheikh Ibra Fall waaw bu ñëpp defoon nii nag ne bu ñëpp defoon nii nag ku ñëw ci liggéey bi ku ñëw ci liggéey bi da nga fekk mu weesu fii da nga fekk mu weesu fii waaw ndax liggéey moom liggéeyum ñëpp nag liggéeyum ñëpp rawatina ñoom njabootu Cheikh Ibra Fall rawatina ñoom njabootu Cheikh Ibra Fall gi seen alal joo xam ne ñoo ko moom seen alal joo xam ñoo ko moom nuñ ko def rek nuñ ko def rek la ko nit ñi def na ko nit ñi def alal noo def alal rek alal noo def noonu rek la ko nit ñi def noonu la ko nit ñi def soo ko téyee ñu téye ko soo téyee ñu téye ko boo ko bàyyee ñu bàyyi boo ko bàyyi ñu bàyyi ko boo jëfee ñu jëf boo jëfee ñu jëf boo taxawee ñu taxaw boo taxawee ñu taxaw kon nag nu ngi koy ñaanal kon ñu ngi koy ñaanal suñu ñaanu njàmm sunu ñaanu njaam barke waajuram yu baax ci barke wajuram yu baax ya maam ji ak maamam ja suñu borom yokk fanam sunu borom yokk fanam wi yokk wér gi yokk wér ga yokk xéwal yi yokk xiiwal yi yokk njaboot gi yokk njaboot gi te barkeel leen te barkeel leen liñ ci bëgg lépp ba liñ ci bëggal lépp saa borom def ko saa borom defal koo ci waaw ak bëggam daal ak bëggam daal saa borom xam na ko saa borom xam na ko mën na ko yàlla na ko yal na ko Cheikh Cheikh Fall Fall defal jërëjëf jërëjëf mu ko sant di ko ñu nga sant di ko gërëm bu baax a baax jërëjëf Fall kon sëñ Saaliwu xer bii téye aw sàkket da cay dar da cay dar waaw nga cay dar ci damay yàkkamti rek ne dal ci bu ñu yàkkamte rek bul bëgg dara lu ak bëggam rek bul bëgg dara lu ak bëggam waaw bul sonn bul tay bul sonn bul tàyyi bul yoxat bul mer bul yokkat bul mer toppal ci ginnaawam rek toppa ci ginnaawam rek sëñ bi moo am di kat nee na sëñ Modou Aminta kat nee na koo topp ci ginnaawam koo topp ci ginnaawam lu mu doon yaa koy for lu ma dootoo yaa koy for waaw kon nag toppal ci ginnaawam kon toppa ci ginnaawam rek lu mu la yéene day lu ma la yéene day lu mu la yéene la ma la yéene mooy nga gën ko mooy nga gën ko sut ko fan sut ko fan ëpp ko wërsëg ëpp ko wërsëg mujj ko ginnaaw mujj ko ginnaaw loolu ne loolu wajur bu baax di yéene doomam nag ju baax yéene la ko te loolu yéene na ko moom kon nag mu ñëw di ko wóolu baax a baax rek kon nag nekk ci moom toppa ci ginnaaw rek baax noo def rek ne noo def rek ñu sa ginnaaw noonu lañuy def ñi ci sa ginnaaw noonu la ñuy def jërëjëf jërëjëf moom de Fall sëñ Abdou Thiam Mbuur Moussa Ismaïla Thiam daan wax ni jëfu yi wone làmmiñu borom sobe la ca waaye làmmiñ ña ko fekk ab saabu la ca kon miital sëñ si Ngunda gërëm na ko sëñ si jëm bi miit min na ab jitaayam ci ndigul sëñ bi ba gërëm na ko loolu nga ko waxit noonu la demee fi ni li loolu nag moom wax ko man maa koy wax man ndax dama koo seere daaw jéeg sëñ si Ngunda daa boole ay addiyam lamb ba lépp yuratul dara la mu aman ak la ñu ko jox mu boole ko jël ab kaatam ba mu doon waral boppam boole ci jox sëñ si Jëmb Fall moom sëñ si Ngunda bi mu waral bi mu ñëw ba mu ñibbi am Mbàkke Tuuba la ren dugg mbaa ñu yóbbaale ko moom sëñ si Ngunda moom mi fekk mu yor benn 4x4 waaye naka sëñ si Ngunda jox 4x4 bi sëñ si Jëmb ba mu nee gees mu jël ceebi 4x4 am jox ko sëñ si Ngunda ne ko may def naa ko addiya kon mu nga ci woon wa moom la sëñ si Ngunda naran
moom mii moom la def dañ ba mu ñibbi Touba dañ ko yóbbaale kon nag dégg nga li sa mag wax nan ko ne dann rek ne sëñ mu demin tafal la wax rek lay wax dañu boo yoree mbir te bëgg soo fi jógee kam koy bàyyee man koo yor na nga ko yore woon da nga ko koy won ànd caag moom ba mu xam ko su ëllëgee su ko yoree dina xam nu mu koy yoree ne loolu la sëñ bi woon rek ne moom it fi mu toogee noonu la ànd na kam fi nekkal kim fi wuutu da ko wonoon li mu yor ak ni mu ko yore woon di ko doxal ànd koog moom ba dem ba koog moom mu téye ko xam na mu koy doxalee su ko xamul woon kët dina nam nabi waaye da koo xamoon bi mu laatee toog fii moo tax bi mu toogee fii ni mu ko yore rek ñi ko yoroon nii rek la woon moo tax xebatuñ ci moom dara wolof Njaay dani koy toppee xam nga ku jekku doxin de toppkat boo gis xam na borom tànk yi las xam na ko nooj moo tax ñun ñu topp ci moom nag xam nañ fi mu taxaw xam nañ ni mu doxee moo tax ñu bëgg mu yàgg fi lool te ànd ko wér nag ba suñu yéene ñu gën ko mën a feeñal ci moom loolu la ñuy da xamal kon loolu nag Fall yaane foofa mu ne leen fii rek muy sa mag ngay rakkam rek ne doy na loolu moom rek maanaam mën nañoo jàngal dañoo doy rëy waaw la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. mbokki taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyoo fii ci Mbacké institut islamique bu mag bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi borom yoon wi yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér xam ngeen ni teg na ko ci loxol taalibeem Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan mu yàgg fi lool tànn ak wér waaye Serigne Cheikh Jëmb Fall ànd ak mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall bi di nag ay rakam di ay taalibeem di ay doomam. ànd ak ñoom si liggéey bu rëy bi xam ngeen ni tey li ñu fi daan dajale moo ñu fi dajalewaat kenn si rakk yi di Serigne Cheikh Ngounda Fall moom maam Salihou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér xam ngeen ni indiwaat liggéeyam ci liggéey bu rëy bi dina ko juróom fukki tonnes ciment ak fukki tonnes fer importé sëñ Moustapha Sylla ñu ngi taxaw ak yow si jëfi sëñ Cheikh Ngounda Fall ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la jóge kër Cheikhul Khadim. alhamdulilahi rabbil alamin bokki taalibe yi bokki jullit yi ñoo ngi siyaarewaat bu baax tey jégglu di leen balaax ci di leen balaax di tuubaat bu baax nag ci kaddu yi ndax xam naa Seydina Aliou lii ñu gis liñ ci bëgg a wax xol bi day fees na dell waaye làmm ñi dina damm ba nan ko bëgg a tudde duñ ko ni mane waaye Serigne Cheikh Ngounda mu maam Saliou ñoo ngi dellu di ñaanal yàlla sunu borom mi borom lépp moom lépp te sañ lépp ñoo ngi ko yalwaan di ko ñaan ci baaxuk Seydina Mohamed màggu Serigne Touba gi liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall bi barakati Serigne Cheikh Jëmb Serigne Cheikh Ngounda sama borom gën a yokk aw fanam te dolli ak wéram waaye di ko ñaanal jàmbaaram ji juy di kilifaam di baayam di sëriñam Serigne Cheikh Jëmb sa borom gën a yokk fanam wi ca dolli wéram gi di ko ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom gën a yokk fanam wi ca dolli wéram gi. Serigne Fallou Lo nga ne toog liggéey bi jaar fa mu war a jaar muy Serigne Cheikh Jëmb mu jox la ndigal nga ànd ak maam Saliou Fall mii doomi Serigne bi di taalibeem jël njuré gi jaay ko jënd ko taalibe ànd ak yow mii di sëñ Aliou ak mboolem njaboot gi ngi indiwaat jëf indiwaat laa wax ndax indi woon ngeen. Sëriñ bi dafa tàmbali woon liggéey bi yéegal ko mbokkal Cheikh Rafal Serigne Cheikh Ngounda bokk ci njabootu Cheikh Rafal di taalibe Serigne bi yëg ku ñëw indi jëf ju mat sëkk ku mu bokkal Cheikh Rafal di sa buntu di sa jëwriñ mu soññi la bi ngeen di ñëw fii daaw kenn ku ne gis na ni fi ñëwee waaye sama tey ju ne gàcce ne sama démb la Serigne Touba wax kon ku ne ci yoon wi sa tey ju ne day gàcceel si démb lii Serigne Cheikh Ngounda indi muy juróom fukki tonni ciment
ànd ak feer bi gën importé la wax waxul local dalaa wax ni la àndal ak maam Saliou ngeen seet feer bi gën ndax damaa dégg Baye Moussa Seck mi ngeen àndal wax ni sëñ Amdi Khady Fall moo wax ni kuy defal ki gën da nga koy defal la gën moo tax sëñ Cheikh mu ne la seetal ciment bi gën seet feer bi gën ngeen joxal ma ko ki ma gënal sëñ Cheikh jëmb ko gënal sëñ Cheikh jëmb sëñ Mountakha ko gënal sëñ Mountakha sëñ Touba fii kër sëñ Touba lan taxaw kon Serigne Falilou am na kàddu yu mu la wax léegi ànd ak njabootu sëñ Mountakha Fall gépp maam Saliou sukk ci kanamam di rakkam di jarbaatam ni ko yow da ngay jàngale maam Saliou ku bëgg a jàng la Baye Moussa Seck seede fa kàddu yu bari Serigne Djili Fall mi nga xam ne mi ngi ci kanam mbooloo mi seede fa kàddu yu bari ci diggante Serigne Cheikh Ngounda ak Cheikh Ibra Fall waaye diggante Serigne Cheikh Ngounda ak yoonu Mouride waaye diggante maam Saliou Fall ak Serigne Cheikh Ngounda Fall mi waajuram tam jaay ngiral ga jënd ko ak taalibe moom it ñu ngi koy ñaanal na am jàmm amuk wér yàgg adduna gën a jekk baatum ndigal bi ba nu mu ko bëgg a liggéeyal Serigne Cheikh Ngounda rek maam Saliou na ko jekku waaye loolu nag ñi ci ginnaaw sëñ Cheikh Ngounda xam nga sëñ Cheikh Ngounda bu amee fii ndam taalibe yee ko waral sëñ Cheikh Ngounda bu amee fii ndam murid yee ko waral ñi ko dar mu bokk ak ñoom Cheikh Rafal ñu def ko muy seen jëwriñ mu doy leen ñu di xool ko bëgguñu leen jàppuñu leen lu dul sëriñ Cheikh Ngounda ñoo waral sëñ Cheikh Ngounda am ndam lii mu am gis nga murid yi juróom fukki tonne ciment neexut a wàcce moo tax rajo bi nga dégg ñu soññee ni nit ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi ndax ciment bi jeex kabe mu fees dell feer bàyyi nii kon képp koo xam ne Serigne Cheikh Ngounda Fall mooy sa jëwriñ soññiwul nañ ci liggéey bi Cheikh Rafal bii santal yàlla ndax la nga ko joxoon jëndiwu ko oto tabaxiwu ko kër jëndiwu ko ay terrain billet yi gën daal moom la leen Serigne Cheikh Ngounda wutal muy jaajëfe Serigne Touba billet yi gën sëñ Aliou moom la leen sëñ Cheikh Ngounda wutal muy jaajëfe Serigne Touba loolu mooy bien. sëñ Moussa fii ku fi ñëwoon ay weer si ginnaaw ñëwaat fi tey jii di nga xam ne liggéey bi moom xaarul kenn ndax gis nga bâtiment yëpp génn na bâtiment yi ñu ngi leen di kuule njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ga ngi fagu gis nga jëfe sëñ Cheikh Ngounda gi kon ku seetaan ku nekk rek da nga ñeetaan. da nga ñeetaan ndax sëñ Aliou fii dafa am loo xam ne da cee feeñ sëñ Mountakha ñu ko jox gis nga bi mu ñu ko joxee danoo bàyyi ko fii dem Porokhane ci ndigalu sëñ Cheikh jëmb di siyaare yi soxna jaara ba nuyu sëriñ Mountakha xamal ko ne ko ci liggéey bi leen bàyyi ko ñëw ci bisub soxna jaara bi sëñ Touba moo wax sëñ Mountakha moo wax ci aw làmmañam ñi liggéey boobu dama leen koo yéene waaye di la liggéey loo ba nopp ni la liggéey bi dama la koo yéene sëñ bi loolu ku sa borom dimbaliwul doo ci mën a feeñ waaye ku sa borom dimbali faaw nga feeñ faaw nga feeñ déggoo kooko yor magasin bi xam nga lu muy wax noonu ñi yenu nan teey ciment bi dafa bari mënuñu koo yenni kooku yi daw noonu mooy Matar Ndiaye moo yor magasin ciment bi sëñ Cheikh Ngounda dugal na bit moo daw di génn dugal na bit xam nga bit danaan taxaw fii li sëñ Mountakha wax moo ci ne Aline Badara qu'est-ce que boule bii nga seen moo yor rajo yi fii la tribune bi nekkoon bu masaan dugal bit tribune bi yëpp riir moo tax rajo yii samp fi tribune bi nekkoon sëñ Cheikh Ngounda dugal na bit ay ci murid ji faw mu riir te nag bàyyil xel sëñ Aliou damaa toog fi di ko xool ba mu yàgg ma gën a yéemoo ci Cheikh Ibra Fall ndax 11 personnes lan wax ñu daan nekk ci wet gii 11 personnes nekk ci wet gee te xam nga ñaata mbada ñooy taxaw fii ci digg mi ci milieu terrain bi 11 mbada sëñ Cheikh jëmb 7 sëñ Fall moo deminte 4 muy 11 personnes allah ji rajo soufflé mbana yi jug dugg ci murid yi kon sëriñ Cheikh Ngounda murid yaa ngi ñaan ci doolay Cheikh Ibra Fall sa borom gën laa yeggal adduna ba liggéey yéene liggéeyal Cheikh Ibra Fall yéene ko liggéeyal Serigne Cheikh jëmb yàlla ngeen ko ànd dal nam xel nag ndax yoonu yegg na ren fu mosu yegg moo tax ñun murid ñu jàpp ni rafet njortu ni at yi dina yokk ba ñëpp xam ne suñuy at yokku na ndax addiya li man dara mënu ko sëñ Cheikh jëm mii fi mu yóbbu addiya ji ren mustu am ba yoon soo soog tey junni xara ngi doog a am te ñi tax sëñ Cheikh jëmb xar yooyu am sëñ Cheikh Ngounda Fall ci la bokk dégg naa Baye Moussa Seck wax ko léegi buñ masaa ñëw dinaan jëf ji bàyyi leen bu leen ko wone jëf ji nag mënuñ suñ ko wone dama bëgg Abdou jëlal ma Baye Moussa Seck ak pousse Baye Mortal ak pousse bi xam nga ni lii kéemaan la pour wane ni yoon yi moom ku nekk ak na nga koy doxalee rek gis nga ko moom poussam la yor xam nga li mu wax noonu gis nga ko li mu wax noonu Baye Mortal Gueye xam nga li mu wax ne Abdou
Baye Mor Talla Gueye li mu def ne doxal rek. ma ñëw foofu Abdou ñëwaatal sëñ Mor Talla Gueye ku ko xamoon ci ak ndawam yaakaar naa po moom mu ñuy wax karaté am na ceinture noire kon ku ko xam ni toll woon nay jamono mën naa yéen bëri koy daw waaye nag dafa am lu sëriñam ba waxoon magi sëñ Cheikh Ngounda Dia sëñ Modou Aminta Fall dañu woon mbaam lu màggat naa ne ca teen ba jarak lu mu wopp ñu woon ko dugub jëlal gaa yi benn saako bi des kenn ku nekk du ma ko bàyyee sa morom benn saako bi des kenn ku nekk dañu du ma ko bàyyee sa morom kon gaañi Modou Abdou gaañi nan amam xel nan yeewu bala ñu noo yee nan yeewu bala ñu noo yee ku dem ci bàmmeel yeewu waaye nan leen yeewu bala ñu noo yee juróom fukki ton gaa yi di ko roñ ci suba ba tey mënut a fexe ba ciment bi jeex mu des benn saako kenn ku nekk du ma ko bàyyee sa morom saa su ne dañuy jàpp ni tey jii li war a am ci bisu tey bi lañ koy am tey jii nag bit daa dugg waaye bu suwaat jàmm nañ xëy siwaat waaye Aliou da nga fay fekk loo xam ni fee laa ko bëggoon wax ci sëñ Fallou Fall muy été da ngaa fekk liggéey bi été barki démb ca ngoon danoo wàcc am ñu xalaat ci murid yi bâtiment yi nga seen danoo soxla ay été di làmbatu mu mel ni daa të fekk boobu kàddu sëriñ bi jubagul murid moom li ne xaar mooy sëñ bi nee na bi sëñ bi nee nag daa bëggoon murid boo xam murid bu ne ku sa yaakaar na ci Cheikh Ibra Fall baa nga def soppe baa ngay wóllëre na nga jaayante ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall wut benn été xoolal été ya gi ñaa ci jëmmi Cheikh Ibra Fall luñ bëgg di ci été dootuñu ko abbi dañ koy jënd kon ñu ngi koy ñaanal yàgg ak wér waaye ak mbooloom njaboot gi li di ak bëggam daal ni ko Serigne Moustapha Mbar mais di waxee mooy sëñ Aliou Badara nit muntu am mu am lu ëpp ak bëggam waaye sëñ Cheikh Ngounda li di bëggam ci àdduna ak àllaaxira ja mu jëm yàlla na ko sama borom defal ca bu amee rek mooy àdduna jaam ñëpp texe bu amee mooy jaam ñëpp am àdduna su loolu amee mooy jaam ñëpp am xéwal xool ba ku ko xar am na yéene yor ku yaakaar Serigne Touba am na yéene yor ku di jullit am na yéene jàppal jaam ñëpp a àjjana kon yàlla na sama borom yeggale yéenam dolli aw fanam ci dolli ak wéram di ko jaajëfal ci liggéey bii ñu jàll muy tabaski yi gis nan ko waroon caa wax ci waxuñu ko liggéey bi taw si mel na nam war a mel liggéey bi dellu si mel ni mu war a mel ci tabaski ak tey fukki fan ak benn la kon xam ngeen ni ba ngeen ko yut xarit tabaski yi fekk ngeen njëkkoon a joxe lu bokk ci ciment bi da koo ber lu ci nekk ak fa mu war a dem tey jii la 11e jour kon lañ ko joxoon bu fekkoon du ko jënd xarit tabaski donc ciment bi du ñëw xare ñëw na ciment bi ñëw na fer bi ñëw na été yee de songu leen ko barke Serigne Fall jaajëf Fall Cheikh daal yàlla dafa dogal bëgg gi ñu ko bëgg rek bëgg gi ñu ko bëgg loolu moom yàllaa ko def rek xamuñu fan la ñu jóge nag waaye ay waxam rek la ñu dégg bëgg ko donte gis nañ ko waaye jëmmi kàddoom la ñu dégg rek mu mel ne tàbbi sama boobu ba tey jii bëgg gi ñu ko bëgg saa bu ñu ko déggee day gën a yokk waaye wàññi ko wut li tax ñuy wax nag mën na woon wax ci rajo waaye dañoo am yéene jéem koo ñaanal sakku ci bépp mul fu mu mën a nekk ñaanal ko bu yàgg fi te wér ci doole Serigne Fall bëgg nañ ko lool bëgg goo xam ne nii ndax keroog xarit Tabaski dama koo seetaan li mu wax ci suñu sax jëmb pas-pas bi na ci moom yëg gi ma ko yëg ci sama xol mënu ma koo gam-gam mënu ma ko leneen laa mën nag jéem koo ñaanal te sakku ci fu am murid nekk tey bëgg Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra nga ñaanal ko mu yàgg fi di wér maa ngi tudd bu baax nag ci wax gi may wax écran di ma gis sama kilifa di ma gis maa ngi ciy tudd bu baax a baax maa ngi tudd bi jégul waaw loolu nag ab yóbbante la waaye ñaan na ko ci mboolem murid fu fooy mën a nekk na nga ko ñaanal mu yàgg fi te wér xam naa ne bu fi yàggee dina baax de dina baax lool dina baax lool yàlla na fi yàgg te wér tey jii bépp Baye Fall bu ñu nekk ci liggéey Cheikh Fall bi rek bég nga ku fi nekk nag ak ku fi nekkul ndax man kat bi ma séenee camion yi man damaa woote sama sëriñ bi ma yaakaar àdduna ak àllaaxira sëñ Taalum sëñ Ablaye Fall Ndar xam nga moom sëñ Cheikh benn lañ moom laa daal di woo téléphone ne ko sa waa ji defati na jaloore mu ne kan ma ne ko sëñ Cheikh Ngounda ma ne ko na 30 tonnes bu ciment 50 tonnes bu ciment andi na fer 10 tonnes importé te loolu tàmbalee rek la nee na te loolu waxan na ko ci bi ñuy joxe xarit Tabaski yi ndax man kat sëriñ Cheikh damay sant yàlla di ko ñaanal rek ci doole Cheikh Ablaye Fall Ndar barke Baye Ngounda Fall waajuram wa mootu ndax keroog bi ma doonee gone ñu indi ma ci daara ji may lu tuuti waajuram wa yaa Fat Fall Fatim xarit ku baax moom la Cheikh Ablaye Fall Ndar woo ba mu ñëw mu ne ko Fat Fall mu ne ko Fall mu ne ko baaw mii sa dooma boobaak léegi
dama ci am kers sax ndax Serigne Cheikh du yóbbu addiya te woowu ma Serigne Cheikh du jox xarit Tabaski te woowu ma lu muy def ci Cheikh Rafal dina ma woo te lim wax nag dafa rëy nee na bépp murit boo xam ne ànd nga ak moom di jaamu yàlla nga jox ko loo xam ne léwut baalu la ko sëñ Cheikh Ngounda loolu la wax na ngeen ko fu waay dem na koy yóbbaale nee ku yëkkati di ko jox moom seetul lu bari lu tuut lu leew rek la bëgg waaw nee na kuy joxe te nga koy jox te Cheikh Rafal rek tax li nga koy jox te Cheikh Rafal tax nee na nga ko lewal Serigne Cheikh Ngounda Fall moo wax loolu nee na kuy bokkaale nag bokkoo ak moom dara ku jubul bokkoo ak moom dara àndut ak yow yaa ànd ak moom waaye àndut ak moom noo ngi koy ñaanal ci barke liggéey bi ak jëf ji mu jëf Baye Badara Serigne Cheikh yàlla na yàgg yàlla na wér yàlla na mucc yàlla na fekke yàlla na taltan ànd ko ak moom nun day ñëpp war a sant waaye nun waa Kàddu Jaañ ñoo war a gën a sant ndax nun la ko Cheikh Ibrahima Fall jagleel ndax Serigne Ngounda kàdd ak caytu day benn te foofee la Serigne Cheikh soqi ko boo gisee tabal yi saa bu gàmmook Cees jotee ñu ñëw di ko tëggal Serigne Cheikh Fall Ngounda day alali Cheikh Ibrahima Fall jum joxoon Serigne Omar Diagne kàdd te Serigne Cheikh Fall Ngounda di sunub cër noonu waa Kàddu Jaañ jëf ji mu jëf nag te jëfal ko maamam jëfal ko waajuram jëfal ko nun taalibe yi dañuy ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall fanam wi diw doj ndax bu fi yàggee rek li taalibe yi bëgg dinañ ko man ndax taalibe yi kat seen taw lenn rek la sëriñ bi woote ñu bëgg a ñëw te mënuñoo ñëw sëriñ bi laaj ñu bëgg a joxe te mënuñoo joxe te sëriñ Cheikh Fall Ngounda de ku ko xool ci jëfam di nga ñemee sëriñ bi di nga ñemee joxe ndax moom ko lu mu am delloo na ko maamam lu mu yor delloo na ko maamam ñëw leen dem rek lay wax te bu nee ñëw leen dem ku ñëw mu dem ku ñëwul mu dem nun ñu koy fekk Thiès day di ko fekk ci këram ci Tëngéej xam nañ sëñ Cheikh Serap Fall rek ko ñor waaye nag noonu rek la mën a mel yéen ñii di muritam yi mu yabal ngeen ànd ak taawam bii itam yàlla na leen sëñ Tuubaa ak Serap Fall gën a dëgëral ndax yow ko signal din ak murit bii sëñ Modou saa bu nu ñëwee Thiès sëriñ bi daf nuy booleeg yéen nu nekk ci xasida yi sëriñ bi day bëgg ba teralal ñu boppam day wax ne bu ma génnee kat damaa xam ne lii sama alali maama tey bu fekkee daray caaxaan da cee nekk kon du ma ñëw di ko teewee loolu nag ñu ngi ci sant sëriñ bi bu baax di ko ñaanal te di leen ñaanal te xam ne jëfam ji daal képp ku bëgg lu baax boo ko gisee sa xol sedd sa xel dal ndax lii rek nag ay yoon wi lii rek ay yoon wi Serap Fall kat dafa wax ni yoon wi ñaar rek la roy ak romb boo gisee lu baax roy ko boo gisee laneen lu safaan rombal te dem sëñ Cheikh nag ci loolu la nekk ci la tënku mëri yi kon yàlla na ko suñ borom yàggal ci doole Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf Sidna Aliou di sant bu baax a baax nag ci xéewal gu rëy gi nga xam ne sunu borom baaxee nañu ban bokk ci muy liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal borom Touba ak Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne mooy ngën gi liggéey ci kaw suuf ci ku njëkk ak ku mujj ñun ñu mujj nag am nañ tawféex gu rëy rëy ndax ñi njëkkoon kat bëgg ñu dara lu dul dellu si ba def lii nuy def kon ñun ñu ko sunu borom baaxee ñoo ngi sant bu baax a baax di ñaan nag sunu borom nargal nu ci ba nu sax ci jox ñu kàttan ak wér ak fan wu gudd ak wërsëg wu nu àndeeg sëriñ bi te jekkaloo nu mbooleem ndigalam yi ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall liggéey bi nag fii mooy magasin bi fii la ñuy def ciment bi ak mbooleem luy matériel bu fi jëm si ak barab bële fii la ciment biy dugg ñu nekk fekk nag suñu ñaari mbokku taalibe yu nu fi sëriñ bi booleel muy sëriñ Modou Ndong mii taxaw ak sëñ Mandela Fall mu ngi fi woon léegi bi ñuy wàccee ciment bi waaye daa demaat fële ci bâtiment bi waaye ñu ngi sant di soññ nag sunu bopp di soññ murit yëpp bépp murit bu sa yaakaar nekk ci borom Touba na leer na yaakaar jooju Cheikh Ibrahima Fall moo ko waral Cheikh Ibrahima moo dimbali ku njëkk ak ku mujj kon nag liggéey bi ñëpp ci war a ñëw képp ci war a feeñ kenn ku nekk war ngaa fexe ba jaayante ak sëriñ bi ñëw tàbbal fi sa jëf rotal fi sa ñaq ku jege war ngaa fexe ba sa tànk tege fi ak sa wërsëg ku sori it war ngaa fexe ba na nga yoree sa njëlal kër ngay fexe di fàggu lu jëm si fii ci liggéey bi ndax ñëpp la war kon loolu ñu ngi ciy woo murit yëpp liggéeyal borom Touba ak Cheikh Ibrahima Fall moom kuy nooyu rek war na la. kon nag Sëñ Cheikh Ngounda mii nga xam ne moo fi indi léegi ciment bii di juróom fukki tonnes ànd ak fer ñoo ngi ñaan maamam Cheikh Ibrahima Fall gën koo yàggal wéral ko dooleel ko moo ku mu bokkal Sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima barkeb Cheikh Modou Fallu ñoo ngi siyaare ñëpp. li mu wax ne maanaam bépp murit maanaam sax damaa romb murit waaye képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah maanaam bu ñuy liggéeyal Serap Fall war nga cee tabbi ndax Serap Fall a dimbali ñëpp ñun murit rawatina Baye Fall bindu ñun lu dul ñu liggéeyal Serap Fall maanaam ci nii wala ci nee dañoo war buñ ko defee noppalu buñ ko deful nag maanaam dañuy sonal dong ñun nag dañuy liggéeyal Serap Fall bu ñuy dund ak bu ñuy dee bu ñu deewee sax barke Cheikh Moussa Fall mi ma yaakaar dañuy defaraat ñu juddaat ñëw di liggéeyal Serap Fall
wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Baye Fall ñoo ngi soññe nag ci été yi nga xam ne moom la sëriñ bi soññe muy été yi nga xam ne moom la ñuy safoo bâtiment yi ngir mën a kuule muy ay keno nag kenn ku ne xam ne li muy tekk ku bëgg daal sa taxawaay dëgër tey ak ëllëg ñëwal ci été yii ñuy laajal borom Touba di ci liggéeyal Cheikh Ibra benn été bu nekk junni lay jar ak ñeenti téeméer muy 7000 francs sëñ bi dañu ku mën benn ba junni na nga ko indi fii loolu nag ndimbal la loo xam ne mën naa yaatu lool kon ñu ngi ciy woo murit yëpp nag di ñaan tamit ñëpp am ndimbal ak jàppandalu mën cee jëf si barke Cheikh Modou Fallou Fall si Yàlla Badara Ndim ñu ngi lay sant bu baax di sant télévision Lamp Fall di télé Cheikh Ibra Fall gii di ñaan na yaatu na kawe ni Cheikh Ibra Fall turandoom ba kawe barke Cheikh Modou Fallou Fall sëñ Mamour Ndaw Baye Fall waaw moom na am jàmm rek na am wér ten am ko ñun ñëpp barke Cheikh Modou Fallou Fall jaa ngeen jëf Baye. di jaajëfal mboolem nag koo xamante ni yàlla dogal na ndigal li dalaa dab nga tabbi ci nga teew ak nga ñàkk bañ a teew ngir ñàkk gee bañ a teew du tee nga teew ndax li ëpp ci jàmmi yàlla yi ñii dañuy teewal seen jëmm ngir dañoo ne ci ay tool yoo xamante ni mënuñoo ñàkk bañ a teew ñu yónnee seen addiya kon ñooñu mel na ni seen jëf teew na kon ñaar rek moo fi nekk ci kaw suuf jëf ak joxe jëf nag ki koy def mooy day teewal jëmmam jëf ci yàpp yaramam aw ñaqam tàbbi keneen ki ci des nekk ci yeneen i tool yu fasanti ko ne ci yeneen i gox mënuñoo teewal seen jëmm ñu teewal seen addiya kon seen jëf teew na te ñaari jëf yooyu rek mel na ni mooy yoon wi muy jëf ci sa yàpp yaram ak lamb ci sa addiya jox sëriñ bi kon kenn muccut ci ndigal li kon ñëpp a ngi ci biir yàlla noonu saa bërëm gën a dooleel nag kattanal nu ba ñu gën a mën a jëfi ndigalal sëriñ bi ak di joxe addiya ba noppi ñin koy joxit di sëriñ bi ñoom ñu yàgg fi yàgg noo digal ñu yàgg jëfe te yàlla bu ñu seen ci la ñuy tere Seydina Aliou Badara Ndim ñoo ngi sant di jaajëfal ku tedd ki nga xamante ni moo leen fi yabal di sang bu tedd bi sëñ Cheikh Ngunda Fall sëñ Cheikh Ngunda ñoo ngi ñaan saa borom ca màggam gi ak yërmandem ak tawfeexam fi ndigal yegg ci yoonu kër Cheikh Fall yàlla na fa jëfam ji yegg te saa borom sàmm ko te aar ko ndax moom kat sagu yoonu Baye Fall la ndax kenn la koo xam ne boo ne jàkk jëmm ji tarjumaan ji ci saayir si maanaam da nga koy xool ci njabootu Cheikh Fall gi da ngay jàpp ni jëmm la joo xamante ni ku xeebu ci saayir waaye fes dell ak yàlla te sababu loolee mooy jëfi sunu maam Cheikh Fall ji ak melo wa ak doxin wa moom la jël rek lamboo ko muy aw doxinam di aw meloom moo waral ñaari lu ci ëpp doo ko dégg ci benn yëngu-yëngu jëf rek ci lay feeñe ak doxin ak aw melo loolu nag mooy alalu yoon wi waaye li sëñ Moussa Mbar di wax ni jëwriñ ju rëy amut solo utal koo déggul rek ci yoon yi ngeen am pas-pas amu wóolu amu yaakaaru doylu bu ko defee ngeen mën a ànd ci aw doxin woo xamante ni saa yu ngeen jëfee mbaa ngeen wax rek loolu laal feeñ du ñu def nag lu dul ci ndimbal lii na sunu borom dimbalee ñii jamonoonteel di sëñ Mountakha ak sëriñ Cheikh Fall jëmb sëñ Cheikh Fall jëmb nag yàgg naa wax dama ne saxaar gu lonkul wagon la boo déggee corne bi jógal bu la rëccee noppi nga duñ def lu dul ñaanal ko mu yàgg fi ànd ak wér ci saayir ak ci baatin ndax ku jafe la de moom sëñ Cheikh jëmb ku jafe la ku jafe yoon wi am na nu mel am na fu ñu ko jëlee am na fu ñu ko indi waaye nii mu ko def ci moom la tàmbalee yam ci moom muy sëñ Cheikh jëmb duñu def lu dul ñaanal ko sunu borom bi mën a sàmm jëmm te mën a aar jëmm te mën a dooleel jëmm yàlla na ko sàmm aar ko te dooleel ko ci saayir ci baatin darajey maamam ji wax dëgg yàlla Aline bég nañu lool ci taxawaayu sëñ Cheikh jëmb ndax mboolem ndigal lu mus a tabbi ci kër Cheikh Ibra ci taxawaay bi mu taxawee maanaam li ci doy waar mooy ñàkk a feeñ ci biir mbooloo mi ba nëpp lépp di dox ñàkk a gis jëmmam ci ba nëpp lépp di dox maanaam loolu dafa yombul sëñ Mor Minta dañuy digle ak tere yombul la ngay digle da nga cay ne te la ngay tere kenn du la ci seen sëñ Cheikh jëmb kenn dégg ko ci lenn lu dul liggéeyal maamam ci kon kooku duñ def lu dul ñaanal ko suñu borom sàmm ko te aar ko te mu gën fee yàgg gën a wér ci daraje sëñ bi ak mboolem ku yaakaar Cheikh Fall nag wax dëgg yàlla sant nañ bu baax a baax a baax. jërë ngeen jëf mbokk yi xam ngeen ni mbokk yi fi yëkkati kàddu yi am solo yëpp ci liggéey bu rëy bi ñuy liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gépp man la xam ngeen ni nekk fi boobaak léegi mu bëgg a def ab diir xam ngeen di tey Serigne Cheikh Ngounda Fall di ko ziaraat bu baax a baax wàcce fi fukki tonnes yi fer importé ak juróom fukki tonnes yi ciment fer importé bi nag ñi nga xamante ni ñoom la ñuy duppee ay ferrailleurs xam ngeen ni ñoom ñoo nekk fii di ko rabbalante ñoom lañ fiy fekk fi ki nga xamante ni mooy sunu baay di seen jëwrin incha allah ñu yëkkati fii kaddu xool liggéey bi ana tolluwaay bi naka la demee gannaaw saa yu suñu wootee rek. ñenn si waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi di njaboot gi di taalibe yi daal di takku indi li nga xamante moom lañ soxla si liggéey bi kon fi mu ne nii fi mu toll lañ fas yéenee ànd ak mbokki taalibe yi.
fii nu nekk nag dama lay xamal ne yëf yi moom dafa ëppee wax li fi ne ñu jëf ko fi ak li ñu fi yéenee jëf ak li fi ne wax mënu koo rëy ba dajal ko xalima mënu koo bind yéene ji fi ne moo rëy fii Serigne Cheikh Jëmb Fall moo fi woote kuy jëwriñam Serigne Fallilou Fall moom Serigne Modou Aminata Fall kooku kuy jëwriñam Serigne Moustapha Mbar liggéey bi nag day liggéey bu rëy boo xam ne mbooleem ku Cheikh Ibra meññ bokk nga ci amul kenn ku fi sa jëf teewul mbaa ku fi say wax teewul mbaa ku fi sa mbooloo teewul loolu la yàlla dogal kenn koo dégg ci yoon wi ku ne indi na fi jëf joo xam ne mëne su koo tudd fii rek lañ fi wàcc tey ci fer ak ciment kenn mënu koo wax wallahi ban fa tàmbalee ak léegi tey jii la juróom benn fukki fan wande li fi ñëw ci ciment ñëw fi ci fer kenn xamul mu toll léegi rek wàcc nañ fi juróom ñaar fukki tonnes ak juróomi tonnes te kenn ko indi mooy ko ñu wax Serigne Cheikh Ngounda Fall kon nag la sëñ Baba Ngom waxoon ca Thiès ba ñëwee di ko laaj Cheikh Ibra ak di ko laaj nu Thiès demee fii ci Ngounda Fall nu mu demee ba mu waxee ñaari baat dane man ñëw ma fa woon ngir wut lu ma xam dama fee ñëwoon ngir wut lu ma am ñun nag dañ fee ñëw ngir wut lu nu am rek xañ na nag koo xam ne ci wax lay dund wala ci lay liggéey bu ñëwee bëgg sa bànneex mbaa bëgg sa dara ñëw ne la waxal ma lii di nga ca jéem dara rek waaye lii li fi ne ëpp na ay kaddu yu nit mën a yëkkati ci jëf ak ci bi liggéey tabarakallah wax dëgg yàlla commencé nañu fi mu nekk nii kuule bâtiment bu mag bi kuule nañ ci lu bari def na nag lu ne gaañ ndax damay lax sama benn waaye buñ ne ko fu ngeen toll mu ne ko xamut foo jëm mën na ko wax foo toll te liggéey bi kenn xamagu ci fu ñu jëm ndax li fi nekk bari dañ fay séem bi ñetti bâtiment yi nga xam ne bu nekk ñaar fukki néeg la ci biir néeg bu ne yenn yi nga xam ne ñoo ci gën a ndaw ñeenti mètres yu topp lañ benn mooy ñeenti néeg yi fukki néeg yi ak juróom-benn bu nekk day mat juróom-ñeenti mètres yoo xam ne yaatuwaay bi juróom-benn mètre lay doon te ñetti bâtiment lañ ci am te bâtiment bu nekk day am mbaar ci kanamam te bu noppee dañuy defar foo xam ne fi la sëriñ daara bi mag bi di dëkk kon nag lii te day am jàkka joo xam ne fi la ñuy liggéeyee la nga xam ne nag moom la Serigne Mbaye Jaxate waxoon ca ba ñuy defar jumaa ji ne lii si def ci jumaa ji jar na xëy na rajax sa bopp far boole sa yóor ak semong di tabax foofee dañ fay jullee fii nag dañ fay sàkkoo xam-xam te balaante dem ci jàkk di julli day am xam-xam ba noppi te fii lañ jël xam-xam asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf baa leen ma ak la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah. mbokk yi kon ñu ngi taxaw ak sëñ Mbaye mi nga xamante ni yàlla dogal na ni mooy entrepreneur barab bi di nag liggéey ak konu Serigne Cheikh Jëmb Fall am ngeen ni li ëpp si liggéey bi si wàllu gros œuvre yi moom moo koy saytu fas yéene waxtaan ak moom jamono ji fi liggéey bi toll ndax xam ngeen ni bañ fiy gëj ñu ngi doon sëkk fondation bâtiment yi waaye nag mel na ni fi mu ne nii bâtiment yi lenn si bâtiment yi rasé na ba lenn li it kuule nañ ko plan bi ngeen gis suñu ginnaaw mooy plan wu institut islamique bi di daara moderne bi ñu fi war a tabax te yàlla dogal li ëpp si liggéey bi kon nekk si loxoom sëñ Mbaye ñu ngi lay nuyu. ku baax Alioune Barda ñu ngi lay nuyu bu baax te di la fay di sant Serigne Cheikh Jëmb Fall léegi li nga wax ni muy bâtiment yi léegi dama la bëgg woon fi tuuti léegi fii ñu toll nii léegi ci liñ kuule ñëw nañ ba fii muy bâtiment bi fare penku lii dale nañ ko ba fii léegi lii moo des ragé na beneen bâtiment bi encore bi fare gànnaar moom ragé na moom itam moom lañ war a waajal pour coulage ñi ngi waajal it benn bâtiment bi fare sow moom lañ commencé teg banteer pour war ko tracé ci loolu lañ toll fi ne nii fi daal ñi nga xamal ne la fi ne nii yëf yi mi ngi dox bu baax lii daal ma lay wax nii moom kuule nañ ko ñi ngi waajalaat fii. ndax mën nañoo xam ñaata bâtiment ngeen kuule ak ñaata bâtiment ñoo des. bâtiment yi ci ni ma ko mën a waxee ma kii 4 appartement la ñaari appartement yi jël nañ ko mu des 4 yi léegi bâtiment bi it 4 la benn bu ne 4 la benn bu ne maanaam dafa am 4 néeg yu mag ak ñaari néeg yu ndaw waaw appartement bu ne bu ànd ak salle de bain noonu lañ ko jëlee waaw.
waaw kuule nañ ko waaw appartement bii kuule nañ ko bii maanaam soo xoolee 8 la ak ñaari ndaw muy 12 moom li nekk fii moo nekk fële ci kaw fondation bi pour fondation bi mooy bii rek. bii waaw bii dalaas bi la ñu andi fii. fi mu ne nii lu jëm si wàllu main d'œuvre maanaam ñi nga xamante ne ñooy maçon yi war a taxawu mbir mi ak li nga xamante ne mooy matériel bi fan ngeen si toll mbaa nit ñee ngi wuy si mbokki taalibe yi ñu ngi wuy si. waaw murid yi ñu ngi wuy si bu baax gars yi ñoom ay jaayante kan lañ Cheikh Ibra rek li ñuy dund lépp luñ dégg na ñoom ña nga ca ñu fekk si leen ci fii amul benn kii boo xam ne dañ naan la dañoo war a yow lii ñëpp daal Cheikh Ibra lañ woote Cheikh Ibra lañ fekk si fas yéene jaayante nag ñoom daal jaayante lañ fi nekk waaw. ndax liggéey bi wutal nañ ko liggéey bi wutal nañ ko app boo xamante ne dañ ni jàpp nañ ni buñ tollee fii lu jëm si wàllu gros œuvre yi di liggéeyu maçonnerie beeg yooyu dana noppi. déedéet fii nag moom wax dëgg yàlla liggéey bi amul app ñu daal su sëñ bi ne acca jóg leen ñu jóg su sëñ bi demee ba ne nañ taxaw ñu taxaw waaye sëñ moom moo xam appam wax dëgg yàlla mais ñun moom dañoo liggéey dañuy liggéey rek. léegi en tant que professionnel liggéey bi fi mu tàmbali ak fi mu yem nii gis nga ni dox na ay jéego bu baax. waaw dox na jéego bu baax a baax parce que daanaka bi ñu woote waatee daanaka ak léegi soo xoolee daanaka ci 2 mois lay toll te bi ñu fi jógee daaw fondation yi ci lañ nekk mais da ngay xool tey bi nga ñëwaatee daanaka ci ñaari weer yi ci la toll waaw. ñu gis ni am na kilifa gi fi yónnee léegi lu jëm si wàllu ciment ak fer jamono ji muy ñëw ndax fekkoon na gars yi soxla mbokk yi soxla ko. waaw sëñ Cheikh moom xanaa yónneewaat kilifa moom yónneewaat la ñuy wax mais bi muy ñëw daanaka démb ciment jeex na fi dafa am benn commande bi ñu waxoon ci suba si lay ñëw tombanteeg lii di ñëw kon moom daa mel ne amoon na yëg-yëg boo xam ne bi manqué nañ ciment boobu ak kii bi waaw. bi muy yónnee fekk na ciment bi jeex waaw tombé ñuy commande tasanteeg moom itam mu ñëw. ndax bii li ma ko mëgee di wax kooku li ma koy wax boobu dara newul fii ciment boobu ci suba la ñëw bii waaw. mu mel ni fer moom dañ ni kenn mënu kaa laal kenn mënu kaa. fer kay sëñ bi kiimaan la surtout 6 bi ngeen andi moo gën a jafe ci fer bi ndax fenn fu ne depuis ñu ngi soxla fer ciment dafa xawoon a manqué waaye nag daa mel na sëñ bi moom fi ñu ko soxlaa la ko indee rek. waaw waaw. voilà yéen kàddu ngay yëkkati di ko dénk mbokki taalibe yi. ak képp koo xamante ni am na yéene maanaam feeñ ci liggéey bu rëy bi. waaw fii ñi ngi yaatal na bawuñu kenn lépp loo xam ne lii lu jëm ci bâtiment la soxla nañ ko fi surtout nag sax été waaw été ndax été rek fi ne ñi ngi wax sëriñ bi na ko dañoo bëgg a jaayante murit bu ne su dee benn été sax mu dugal ko kooku daal moom itam ñu ngi koy yaatal di ci woo ñëpp lu ci waa mën def ko ci. été mooy liy taw dal bi waaw. d'accord incha allah. ñu ngi lay sant nag di la gërëm di bég sëñ Cheikh nag mënuñu ko fay ndax gis nañ taxawaayam nee na lii da ko commencé waat rek mais mi ngi ñëwaat waaw. waaw ni ko Mbaye waxee rek Mbaye moom mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp bañ na ko ba sax tur bi daa yóbbaale liggéey bi ndax Mbaye jëwriñ bañ na ko Mbaye jëwriñ la ñuy wax lu jiitu ñuy tàmbali liggéey bi ak ya ko jiitu woon naka jekk Mbaye jëwriñ la ñuy wax kon Mbaye moom muy jëwriñ ji kon noo ngi koy ñaanal ba lépp nu ko sëñ bëggee mu amee ko noonu te ànd koog murid yëpp waaw noonu comme ni mu ko waxee rek liggéey bi moom naka jekk ak jaayante moo fi ne yoonu kër Cheikh Ibrahima naka jekk ak jaayante la nañu xam daal ni murid yi la ñu waxoon moom ñoo ngi ci duñu dëpp duñu daay duñu dellu ginnaaw te waxtu wu ñu xëyee it liggéey bi day gën di jàppandi ndax fi ñu toll nii comme ni mu ko waxee bâtiment bi nu njëkk a tàmbali kuule nan genn wàll gi ndax bâtiment bu ci nekk dem na ñaar fukki néeg yooyu it fukki néeg yeeg juróom-benn ay salle la yoo xam si ne am na 9 mètres sur 6 mètres ñeenti néeg yi am na 6 mètres sur 4 mètres kon mel ni kon bâtiment bu ci nekk ñaar fukki néeg yi noonu la tàbbee noonu la doxee benn bâtiment bi nag kuule nan benn genn wàll gi mu des genn wàll gi bi ci des it raase na ba ña nga ca poudre yi yéen xeex moo nekk ci digg bi ñetteel bi it moom gis ngeen bant ya ma nga ne moom lañ jël fas ko yéenee tracé muy mbir moo xam ne daal moom yeexati ñàkk loolu comme ni ñu koy waxee loolu la kon nag ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp tey gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. La ilaha illallah la ilaha illallah
fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah. mboolem këri maam Cheikh Ibra Fall itam seeni ouvrier ñu ngi fi ak seeni maçon ñoom ñëpp ñu ngi fi bari nag bamba ji ki ko moom kenn la muy maam Cheikh Ibra moo tax doo xàmmee kee fee la bokk ak kee fee la bokk waaye ñoom ñëpp seeni ouvrier ak seeni taalibe ñu ngi fi waaw day nag kii fi ne muy sëñ Fallum sëñ Modou Aminta day seen doom nangu doom gi mu doonub taalibe doon seen jëwriñ fii dégg nga waaye doonul fu boppam dara moom daal baayam yi la teggil coona nekkal leen fi lu ñuy wax ko lu ñuy defante koog moom loolu moom la fi sëñ Fallum sëñ Modou Aminta ak sëñ Moussa loolu lañ fi nekkee lu ñu yónneen bu ñuy doxi sëñ Moussa koy doxi ndigal lu ñu fiy joxe ñu war a jëndi ay matériel sëñ Fallum sëñ Modou Aminta bu ko sëñ Cheikh jëm bëggee rek sëñ Fallum sëñ Modou Aminta la koy wax sëñ Fallu wax ko sëñ Moussa jëfe noonu waaye mboolem ëtti maam Cheikh Ibra Fall yëpp ñu ngi fii seeni doom ba bu set ñu xëy si ak seeni sët ak seeni taalibe kenn desul nag kenn desul na leer ñëpp ñu ngi fi waaw ñoom ñëpp ñu ngi fi ba ci seex yi ñu ci bari ñu ngi xëy si liggéey bi nag moo rëy boo xam ne soo ñëwee da nga naan personnel bi fi neen nu ñu mën a liggéeyee lii waaye positif bee tax ak nangu gi waaw looloo tax. waaw été yi dafa bari ay façon dafa am 5 mètres am 4 mètres 50 am 3 mètres 50 dégg nga ak 3 mètres waaw kon kuy jënd 3 mètres 3 mètres 50 4 mètres 50 4 mètres 5 mètres ku ko xamul yónneel sëñ Fallou nga fi sëñ Moussa nga fi ku leen yónnee bu soobee yàlla daan la ko ci defal te saa boo dikkee joxe waxe saw tur soo dikkee ñu la yaa fi joxe woon nangam lii loolu mu leer nañ kon boo ngeen dalal seenum xel bu baax a baax ndax li ko war ma nga ca ku ne ca la war nag dana bari lu la wàcc waaw dana bari loo xam ne du la war mukk waaw ku ne ca la war dana bari ñoo xam ne du la war mukk kon na ngeen ci dalam xel bu baax suñu Cheikh Ngounda moom suñu Cheikh Ngounda am suñu Tuubaa ak maam Cheikh Ibra Fall kon ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. waaw yii mooy élément yi mooy yi nga xam ne moom mooy jiitu moom mooy teedal bi waaw sëñ ma Jóob mii ak maam Thierno Soog ñoom ñoo ko liggéey waaw muy liggéey boo xam ne dañ koo jaayante ngir jëmi Cheikh Ibra Fall ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ne moom dañoo jaayante te jaayante nag amul tànk ginnaaw waaw saa su ne ci kanam la ñuy jëm waaw moo tax bu sëñ bi wootee ñu bàyyi suñu lépp ñëw ci liggéey sëñ bi waaw ndax noonu la ko sëñ bi bëggee moo tax loolu saa su ne ñu ngi ci muy guddi muy bëccëg ndigal sëñ bi daal la ñuy diglu waaw sëñ si jëm na dafa jar a liggéeyal ndax moom daa jaayante woon ku jaayante woon nag boo ko liggéeyal sa xel war naa dal ndax moom daa jaayante woon ci liggéey bi jumaa ja ban liggéey bi jomb ko waaw jërëjëf jàmm xiiwal rek ak Cheikh Ibra Fall jërëjëf naa mbokk taalibe yi moom sëñ bi daa wootee maanaam moom jullit yëpp la woo rawatina nag Baye Fall bon Baye Fall bu ko dégg war ngaa ñëw jaayante ngir jëmmi sëñ bi tamit woote waat lu bees muy été yi nee na kenn ku ne na nga sasoo benn été ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall ci liggéey bi bon Baye Fall foo mën a nekk muy Sénégal muy Europe foo mën a nekk boo mën a jaayante benn été ba ci junni été soxla nañ ko ci liggéey bi ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall. waa kañ jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi ñu doon teewlu lii lañ leen jëlale woon fii ci liggéeyub Mbàkke bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall jëmb lañ ko teg ci loxoom Cheikh Mouhamadul Mountakha mi borom yoon wi teg ko ci loxoom mu ànd kaak mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi fii ci stade Mbàkke ba woon xam ngeen ni institut islamique lañ koy def ak ko juma mu mel ni nag lii ngeen gis sunu ginnaaw mooy bâtiment yi jëkk yi nga xamante ni gros œuvre yi daanaka noppi na ndax ni ngeen ko gisee sunu ginnaaw kuule nañ ko ba noppi wala genn wàll gi kuule nañ ko leneen li si des gis ngeen coffre nañ ko ba noppi fas yéene kaa kuule ci nag diir bu gàtt rek yeneen bâtiment yi si des ñu ngi koy tracé fas yéene nañ ko tracé bokk kon xam ngeen ni liggéey bi daal mu ngi dox bu baax a baax ni
sëriñ bi di wax naan ku yokkul yaa wàññi kon nag sëriñ bi mu ngi dolli di woo ñëpp rek ci wàllu ko jëf si sa kattan jëf waaye si sa alal ni nga xamante ni xam ngeen ni tey Serigne Cheikh Ngounda Fall di ko ziar bu baax a baax gis ngeen jëf ju rëy ji nga xamante ni tabbalaat na ko ci liggéey bu rëy bi dina ko juróom fukki tonnes ciment ni ko mbokki taalibe doon wàcce waaye lu toll si fukki tonnes fer importé bi ngir nag liggéey bi daal maanaam bañ a laal suuf te du mës a laal suuf incha allah kon mbokk yi ñu déggee ko noonu beneen soññee bi nga xamante ni mbokk yi soññee nañ ko fii mooy lu jëm si wàllub été yi nga xamante ni moom mooy te coffrage yi kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax fu waay mën di nekk rek si biir réew ak si biti réew ku mën a barkeeloo été indi jëmmi été na nga ko indi ku ko mënul it maanaam na nga indi njëg li soo ko indee fii ci stade bi incha allah ci institut islamique bi mbokk yi nga xamante ni ñoo fi nekk di kilifa yi fi nekk incha allah dinañ si jot bu boobaa mën kaa faggu jox ko ouvrier yi ñu mën cee liggéey di ziar bu baax a baax Serigne Mamou Ndaw Baye Fall tey sakku nag mbokki taalibe yi fu ñu mën di nekk ñu ñaanalal ñu ko sunu borom gën kaa sàmm gën kaa taxawu ci liggéey bu rëy bii ñu ànd di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey bi gën a jëm ca kanam incha allah ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall jaajëfal leen bu baax a baax jaajëfal sunu caméraman di ko jaajëfal bu baax a baax si taxawaay beeg yitte yi jox leen daje incha allah beneen bis si beneen reportage fii ci liggéey bi ñun ak yéen ba keroog muy sotti ñuy jëbbal caabi ji Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla nañ ko fekkee jàmm Serigne Cheikh Jëmb Fall jëbbal Cheikh Mouhamadul Mountakha caabi liggéey bi ni nga xamante ne moom lañ tegee woon xeer bi bis boobee ñu ko ànd ak yéen ba léegi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.